coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne may remercier waa Somone yëpp ñi mobilisé wu rek sama prestation bi keroog daal di ànd ak man nee naa Somone moom dañ maa bëgg rek te yàlla tax donc je remercie bon Dieu ma ñëw ci dëkk bi ñëpp bëgg ma loolu c'est pas facile. Donc tey samay chroniqueur dafay wax ci nee naa dëkk bi yëngu na problème yaa ngay démarrer te saytaane fay ko nag moo génn di ko xamba ndax kenn xamul rek fan lay mujjee ci tolluwaay bi safara moom fay koo gën rek muy jaf-jaf di dem kon ñuy ñaanal ñëpp jàmm di wax problème yi nga xamante ne moo jot a am rek nañ ko jéem a fay rek te rafetal affaire yi rek ndax nee naa la leneen ak leneen mun na ci suleeku loo xam ne kenn foogu ko woon ndax saytaane moom da ngay xam fa muy commencé waaye fa muy mujjee doo ko xam te mun na am yow ma nga xamante ne yaa ngi koy jafal sax mun na mujjee ca sa kaw te bu boobaa kenn du ko yéene kenn ndax Sénégal ñun ñëpp jàmm rek lañu war a seq ndax dañ ne pays de la teranga waaye nañ ko jéem a jëfe te saytaane nee naa la di ko wut baaxul nañ jéem a fay coow li rek buñ demee nag ba ci dugal ay ñoo xamante ne nii ñoo waroon a fay coow li muy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowe ay kilifa nekk ci dëkk bi nekk ay sëriñ buñ demee ba leen ciy dugal ci ñooñ nga xamante ne coow dafa waroon a am ñu koy fay coow daal di ñëw ñu leen ciy dugal nga xam ne yaa un problème Sénégal yaa un problème wax dëgg fa yàlla te problème moom nee naa la xejul fenn ndax mun nga xam fa muy commencé waaye doo xam fa muy jeexee ci problème mu ay nit yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci internet beeg YouTube bi ñu naan ko ay mbaaco njaay ak ay nangam ak nangam bugguma sax cité ay turu jàmbur mais daal coow li nañ ko fay mooy li gën a rafet parce que kenn munul xam fan la mun nga xam fi muy commencé mais doo xam fi muy yem te coow yenn saa yi nga soobu ca dem ba cay bëgg a génn mu toll la foo xamante ne rek doo ca mën a ti génn ndax day dem ba ëpp la loxo man moom saytaane moom dama cee bëggul dara ndax man moom dama happiness legalize man jàmm rek laa woote man ku ma tooñ baal naa la ku may bëgg a tooñ baal naa la ku ma tooñ ba noppi baal naa la kon nañu jéem a fay coow li rek moo gën daal ñu di ko taawi muy gën a gudd samay chroniqueur du gudd dafay gàtt waaye ci loolu la doon wax coow li nga xamante ne mi ngi jib kii naan xambal fee mattami kii naan jafalal fee kee naan taalal fee kee naan fii nañ ko jéem a sotti ndox mu sedd guy rek mu daal di fay ndax kenn xamul fan lay mujjee tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you